la
Sëriñ Tuubaa daf ñuy wax ci Majmuwa ne suñu borom bi ne laa ilaha illa allah lépp dañoo gërëm xam nga fu ñuy jaar mu ne Muhammadu Rasulullah mooy Muhammadu Rasulullah moo ñuy tekkal laa ilaha illa allah waaw Muhammadu Rasulullah moo ñuy tekkal laa ilaha illa allah mooy li Seexul Xadiim wax ne dallani Allahu ala Muhammadin mooy suñu borom subhanahu wa taala moo ko tegtal yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu jëfal ko dañ ko def tagg ko dañ ko tagg jëflanteeg moom nan jëflanteeg moom ba suñu borom yéege ko ci dallani Allahu ala llaahi bila kon nit mënut a egg ci suñu borom te jaarul ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal la toog weer ba ñaari weer këram duus daal ci
tey la tey ñu fay taal ci ñàkk koo am a tax ndax da ay mburu taal na ramaat yooyu la ñuy dund weer ba weer wa delsi ba ñaari weer te duñ taal ci te ñàkk koo am a tax te boobu mooy xayrul wara jiite jullit ñu bari ñoo xam ne kenn ku ci yëgoon soxlaam la nga yor ba fanaan si kër waaye boo ñëwee ci këram xar kanamam rek boo jàkkaarloo moom yow boo yoroon jàkkaare day day yonent bi alayhi salaatu wasalaam mënoo koo xool di yëg ci moom ne laa am jafe-jafe kër yow yaa jaaxle si ñëw xool ko rek sa jaaxle day kooku mënoo jàpp ne am na benn jafe-jafe te du la wax situation bi muy dund muy ay soxnaam tax ñu wax ko kenn nga xam ne li ñuy xew kenn du ko xam mu koy dund rek kooku mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam wa tasliman moo tax ñun kon war nañoo jàngee ci li nga si Moussa waxee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak muñ war nañoo jàngee ci Cheikh Ahmadou Bamba ak muñ koo xamante ne yàlla jox na ko ci baatin loo xamante ne bii ku ko joxoon ba la neexee ku ko neexee du faatu léegi xoolal bi ñu ko sànnee ci digg géej gi ci benn dun ci aw doj ci ndox mi sëriñ bi taxaw yor kaamilu alxuraan tax ko ci dënnam téye ko bi ñu dikkee ba ci bi gaal gi daayoo ba jub doj bi ci benn presqu'île nga xam ne doj gi day taxaw ne ndox mi wër ko ñu ne ko wàccal mu wàcc taxaw ci doj bi mu taxawee daal karbat bi mu yor dafa tarxiis mu sëgg boo ko far kaamilu bëgg war mu tax ko ci dënn bi daal ne kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillahi bi sakantu sëñ Moussa Ka wax na ko Bamba ko wax keroog ba muy fatam tu bay ju moom ak xasida gaaw bay ju moo jël ci xasida gaaw عليه